Young Fear, me phone kon. I got you booty, do you TJ kuso fine kon. Rappeur in jongi soga bang. Il faut que night be dem pour video in daw i soga fang. Homzo amul mooi kuran amul. Many dem boutique weru korn you nelo mburu amul. So bugger rap nga wane yo. Me say buntu bunyi ibeku fegu love da for many danga sonne daw. Lu tax nga bay rap buddy jaitar. Rap in unko mune da for buddy jij star. My niggas when you worden touch ik zo you tari jij gaat. Te walai do ma ga me voor me fake my tari jij saar. Sama meilleur amici ser trailing coin de. Sama boy doen de toen je fale toen ma kuma de. Sa point you sui 42 sol al 44. Dag de doet a go men in garan kat. Titulaire do ma rombo ma top. Buñ ma nelu jot jombo ba legi yombo ma jot. C'est rare ma khuli fuñ ma seray kas ma tufli lu lilon am si tatouage la am si tache su joli lu tax ma sulu. Ma dundu apasa mangi digënté sama jabak moské apasa. Yeah, Hamza wax ni fa nga dem. La mo tax nga bay rap la nga don def nigga c'est la vie. E mel ñu na. Vibe Radio. Na juutu. Hey, nigga lolay deug. Nigga lolay deug. Nigga lolay deug. Hey, ñoom dañuy fen. Nigga lolay deug. Ok. Assez, vous êtes là. Assez, hindi rappeur yu ndaw yu commencé di teg. Ma fay leen ak benn bar, mel ni batterie faible. Ma bàyyi rap rek en commencé di sax ay. Di clash chaque jour, te ñeme wu leen wax ay tour. Da ngay fàtte professeur bu def seen sac ay cours. Young Fear, Dalla Valley, Tupac Shakur. Mënoon na rap di def leneen, du ma tere tekki rap na ay 116 diggante ñaari jazz mel ni transferu crédit. Gis naa leen ngeen di sandi ay pic. Tax amulen fit album ba mixtape ñun xaalis rek sans pas les steaks seen album ma ngi sagu Wally Seck mais tout le monde d'accord ma ñëwaat léegi tout le monde a peur mais wol sapeur ma dax rap sama rappeur te may sama rappeur du ay ego trip ma fi dax rap mel ni damay exorcisme suñ fi nekkul de la détente teeb na fi ngir fay ni ay prévente forge nañ mi duñu forgeron rappeur yi ngeen di def seen xol la sama yaay defoon sama biberon marto la si ay enclume ay perroquet ñoo team aigle di ko jaay en plume damay tax ba yeneen rappeur yi sax ma hey, fils gis ma timper, dismiss sa timper. Bi rapport de ko gis comme bling bling si sing cher. Tik tik pur inter, it list nga sip, équipe tip. Ma click du surprise du kinder. Dis vif nga team ko Christit sa fit ja. Click click nga slip si click nick si burger. Sincère la sincère, big dick gan dimper. Rendi sa rappeur ñëw picnic si cimetière. Damay lu ma renaw di jeex. Damay rap bébé sax di sax ay karaw yu weex. Bay na rap bi moo nekk à chaque fois di ma top. Dégg daaj mel ni dañuy def ay joint samay nopp. Nigga dëgg la am back, dëmb la am bad. Maa ngi jalonné di doos mel ni dëmb la am back. Rappeur yi commencé bandi lu di sandi ay pic la bëgg fàttali ne suñu amee dara c'est parce que seen papa leen ko may wante loolay dëgg.